Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da nga am ay bor yu bëri del wax ñaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abdul Wahab na ngeen def yéen a ngi ci jàmm baax a baax. waaw ñu ngi ci jàmm alhamdulillah. waaw man de dama amoon benn problème bu mag. waaw bisimilah. moo ne man dama bëri ay bor fu ma génn ñu laaj ma fay ma sama bor ba mënatumaa génn sax te man aw ma lu ma ko fayee loolu xanaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy gën di mindéef xanaa joxe wu ci solution. kay solution am na de solution am na bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci nu mu daan gën a muslu mooy ñàkk ak bor yu bëri ba tax na loolu mu joxe ci ab solution. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da nga am ay bor yu bëri del wax ñaan bii. utal fooy ak biig wala dara nga bind ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo amee ay bor yu bëri waxal allahumma ikfini an xalaalika wa xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka. nga teg ci ñaan bi allahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir rahmana ad-dunya wal akhirah tu'tihuma man tashaa'u wa tamna'u minhuma man tashaa'u irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwaaka allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal. ñaan boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo koy faral di def insha allah bor boo am yàlla dina la si jàppale bu baax a baax ba nga mën see génn insha allah dee ko def. macha allah li nga wax am na solo trop bu ma demee insha allah naa ko bind noté ko mokkal ko jërëjëf. ñaan na yàlla barke ñoo ko bokk jërëjëf.